léegi nag bu ko defee nga daal di soog a àggale yaasin ba boo àggalee jëru ngay ñaan seen soxla maanaam soxla si nga xam ne moom nga yéene ci sa xol bi ngay tàmbali ci nga koy ñaan maanaam soxla si nga yéene ci sa xol li nga bëgg mu faju wala aajo yi nga am bi ngay tàmbali nga koy ñaan wala nga yéene ko moo xam da nga koo tudd ci sa làmmiñ moo xam da nga koo fas ci sa xol. mbokk yi ne kon ma jox leen secret yaasin bu am solo lool secret yaasin bu efficace secret yaasin bu dal secret yaasin boo xam ne xajul ci jenn aajo mbokk yi ma jox leen secret bi yaasin boo xam ne loo ci ñaan mu nangu loolu boroom xam-xam yi gën a mag ci diine lislaam ñoo ko indi ci seeni téere wax ne secret bi yaasin bu gaaw lool ci faj aajo joo mën di am loo mën di xëcc loo mën di lijjanti lu mu mën di doon ci àddina lu mu rëy secret bi yaasin bii boo ko defee aajo jooju day faju insha allahu taala bu soobee suñu borom mu ne boo ko bëggee da ngay jàng yaasin da ngay tàmbulee ci a'uuzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmani rahim yaasin wal quraanil hakimi yéen ñi koy jàng moytu leen di wax yaasin kenn du wax yaasin yaasin ak yaasin bokkul yaasin yaa lay doon gu alif xëcc mu am siin su wow am itam nuun gu ñu maas néeg loolu mooy yaasin bu dee yaasin nag yaa kese lay doon akuk siin su wow kon du lu ñuy maas ñu naan yaasin mais yaasin kon bu ngeen di wax dañuy dem ca yaasin ba ba leen wax yaasin da ngeen di wax ne ñu ngi dem ca yaasin ba yaasin noonu lañ koy jàng ñu bëri nag dañ koy yàq moo tax ñu bëri ñu ngi koy wax te wax dëgg yàlla di ko jàng bay bëgg a dee te amalu leen benn njariñ ndax yaasin la ñuy wax ku toog naan yaasin wal quraanil hakimi yàlla xam na ne man nga cee bañ a jariñu parce que jàngoo saaru yaasin kon yaasin ngay wax léegi nag kon ni nga koy jànge mooy da ngay tàmbule ci yaasin nga di ko jàng bam jeex waaye ñeenti yoon lay doon mu di 4 fois ñeenti yaasin lay doon ñeenti yaasin yi nag dafa am noo koy jànge bu njëkk bi da ngay tàmbalee ci yaasin wal quraanil hakimi comme niñ koy jànge rek yaasin wal quraanil hakimi innaka la minal mursalin ala siratin mustaqimin tansilun hasisir rahimi li tunsira xawman ma unsira abaahum fahum xaafiluuna laqad haqqal qawlu ala aksarihim fahum laa yuminuun inna jahalna fi ahnaqihimu axlaalan fa hiya ila lasqaani fahum muqmahuun wa jahalna min bayni aydihim suddan wa min xalfihim suddan fa axzaynaahum fahum laa yubsiruun wa sawaun alayhim a ansartahum am lam tunsirhum laa yuminuun innama tunsiru man ittabaha dikra wa xashiya arrahmanu bil xaybi fa basirhu bi maxfiratin wa ajrin karimin ila axiri damay bañ a yeggale saar bi waaw léegi nag boo jàngee suratu yaasin yoon wu wi boo jàngee ba àgg ca salaamun xawlan min rabbin rahimin da nga koy baamtu 9 fois da nga koy baamu 9 fois mu di juróom-ñeenti yoon waaw maanaam yoon wu njëkk wi yoonu yaasin wu njëkk wi boo jàngee ba àgg ci salaamun xawlan min rabbin rahimin da nga koy baamu 9 fois mu di juróom-ñeenti yoon bu ko defee nga àggale saar wi ba mu jeex muy benn am nga benn nga tàmbaliwaat saar wi ci yaasin ci yoonu ñaareel wi boo agsee ba ci salaamun xawlan min rabbin rahimin nga baamu ko 70 fois mu di juróom ñaar fukki yoon salaamun xawlan min rabbin rahimin nga baamu ko juróom ñaar fukki yoon mu di 70 fois nga daal di yeggale saar wi am nga ñaar nga ñëw ci ñetteelu yaasin bi nga tàmbale yaasin jàng boo àggee ba ci salaamun xawlan min rabbin rahimin nga baamtu ko 400 fois mu di ñeenti téeméeri yoon
salaamun xawlan min rabbin rahimin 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 nga baamu ko ba mat 400 fois mu di ñeenti téeméeri yoon. bu ko defee nga daal di àggale saar yi ba mu jeex am nga ñetti yaasin mu des ñeenteel bi doon bu mujj bi parce que waxoon naa la ne 4 fois lañ koy jàng. ñeenteelu yaasin bi boo tàmbulee ci yaasin wal quraanil hakimi nga continuer dem ba àgg ci salaamun xawlan min rabbin rahimin da nga koy baamu 1000 fois 1000 fois mu di junni yoon. kon yow mi jàng yaasin bi na fekk nga préparer sa kurus moo xam kurus gi ami per la moo xam kurus électronique la amadi boo ci am rek baax na. loolu day tax lim yi nga xam ne lim yu xaw a gudd la nga mën koo def te doo ci am benn jafe-jafe. léegi nag salaamun xawlan min rabbin rahimin ci ñeenteelu yaasin bi da nga koy baamu junni yoon mu di 1000 fois. léegi nag bu ko defee nga daal di soog a àggale yaasin ba. boo àggalee jëru ngay ñaan seen soxla maanaam soxla si nga xam ne moom nga yéene ci sa xol bi ngay tàmbali ci nga koy ñaan maanaam soxla si nga yéene ci sa xol li nga bëgg mu faju wala aajo yi nga am bi ngay tàmbali nga koy ñaan wala nga yéene ko moo xam da nga koo tudd ci sa làmmiñ moo xam da nga koo fas ci sa xol. léegi nag kon boo jeexalee nga daal di ñaan boo jeexalee nga daal di tëj laa bëgg a wax incha allahu taala. waaye nag mbokk yi li ci gën a am solo mooy képp ku koy def na nga ko def ci ak wéet ku koy def na nga ko def ci ak wéet ku koy def li gën mooy na nga silencer sa téléphone wala nga fay ko. boo koy defit na nga ko def ci barab boo xam ne kenn du la perturber maanaam doo wax ak kenn parce que nag boo waxee dafay yàqu doo wax ak kenn doo wuyu téléphone doo vocal doo lire vocal doo bind doo def dara da nga ciy concentré wu doo laal sax sa téléphone da ngay concentré wu ci yaasin bi ba keroog muy mat ndax xel mënta jàpp ñaar man nga cee sonn dem ba ca bu mujj ba nga jaxase wala nga yàq ko bu ko defee la la ko yóbbee mooy da ngaa yor sa téléphone wala da ngaa nekk ci am leneen looy xool. moo tax li gën mooy ku koy def na nga wéet boo mënee xaar ba guddi ba suuf sedd nga def ko foo xam ne yow kese yaa fay nekk baax na bu guddi gi lu mu gën a guddi mu gën a baax bu fekkee suba mën nga koo def ba tey baax na bu dee ak bëccëg mën nga koo def ba tey baax na li ci am solo daal du waxtu wi nga koy defee waaye fi nga koy defee na nga wéet ba mën a concentré wu bu fa dara nekk luy jaxase sam xel boo ko dagg li feeg noppiwul kon loolu it ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax loolu mooy ni nga xam ne noonu la ñuy defee yaasin boobu amul seen soxla soo xam ne xaj na ci bu ko defee nag boo ko defee ba mat nga tëje ko sallallahu ala muhammadin benn yoon képp baax na kon loolu ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax xam na solo.